yaa gën ci nit ñi ci bu ñu feebaree yaa gën ci nit ñi bu ñu amee aajo mbaa ñu am ay tawat mbaa ñu am ay soxla yaa gën ci nit ñi bu ñu amee ngénte yi ak ceet yi waaye yaa gën ci nit ñi bu ñu amee màggal yi kër yëpp ngay dugal ay xéewal ngir lan dimbali leen ak taxawul leen yaa gën ci nit ñi bu ñu bëggee dem màgg dëgg la man yaa ma woon rasulillah alayhi salaatu wasalaam kon madame la première dame fii nga ñëw muy kër sëñ Touba fii nga ñëw muy kër soxna jaara nga ñëw ci jigéen ju yàlla baaxal ji soxna su yiw su tedd si soxna baali seex sooy bu mii wallaay am nga ndey walaay am nga bàjjan walaay am nga koo xam ne référence la ci réew mi waaye am nga koo xam ne modèle la ci réew mi waaye am nga koo xam ne référence boo xamante ne adduna yëpp ci moom la ñuy daggee ndax soxna jaara maamam rek lay roy soxna jaara maamam rek lay liggéeyal waaye soxna jaara maamam képp lay xool ngir jaar ca moom ci liggéeyal ko balay sa bëri sëriñ Mbàkke ak maanaam soxna baali seex sooy bu béggati nanu waaye madame la première dame lii nga def ci dëkk bii ji nga def ci dëkk bii muy ñetti fan yi nga xam ne indil nga ko sëñ Touba ci màggalam gii muy consultation gratuite xanaa xamoo ne sëñ Touba moo ne ku feeñ ci màggal gi doo ta nëbbu te yow feeñ nga ci màggal gi de kon jërëjëfati noo ngi lay sant ndax amuñu lu dul bàjjal soxna Bali 3 jours la le 11 le 12 ak le 13 la consultation gratuite la soxna Absa Faye première dame indi fii ci Touba te loolu nag taw féex la ci ñun murid yi ndax li nga indi koo xam ne boo ñëwee ñu faj la gratuitement jox la ay garab jox la ay sànke jox la ay kits loolu Touba xam nga ne soxla na ko kat waaye fi nga ko indee fi lañ ko gën a soxlaa muy màggal sëñ Touba gi ndax sëñ Touba kat moo ne ñëw leen santale ma yàlla ci sama bis bi waaye yow dugg nga ci biir cant gi madame la première dame bégg nanu béggati nanu ndax ñun amuñu lu dul soxna si ku ko bëgg ñu bëgg la ku ko jàpp ñu jàpp la waaye ku ñëw ci moom jàppal ne bis ni ki tey ñun ñëw nañ ci yow de soxna Bali Muntaxa képp soxna Bali Seex Sooyib borom fondation bi rëy bi fondation soxna Bali Muntaxa wasalaamu aleykum wa rahmatullah Seydou macha allah waaw góor Seydou ñoo ngi leen di bu baax maa ko doon laaj bébé ba daga ne kii la tey gis naa la maa ko doon laaj te ba maamu eggale très bien laa ko maa ko doon laaj gis naa ko nag ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen siyaaraat yi baax na ci nag ñu yëkkati kàddu yu sell yu bàyyi ko soxna Bali Muntaxa bintu Serigne Souhaïbou Khadimou Rassoul jëm ci ganam bii mu am muy doomam di ko seet si xaritam bu ko seet si soppeem bu ko seet si waaye nag ni mu la teeroo mooy en tant que la première dame du Sénégal moo ko seet si ndax xam na ni ñett yi mu njëkk a indi yow ñett yooyu nga ñëwee waaye cër bi nga bàyyi Dakar moom la jëlee tegal ko ci buntu kër gi teeroo la di la ndokkeel di la dalal te di la sant te di la gërëm ginnaaw bu nuyoo sa borom kër mi nga xam ni réew mépp dañ koy ñaanal jàmm ndax gaal gi ki koy dawal yëpp ñi ci gaal gi bu amee jàmm waa gaal gi yëpp am jàmm soxna baa leen koy nuyu di la yóbbante ci moom nuyoo di ko sant di ko gërëm ndax lii nga def ci ndigalam nga ko defee kon cant yëpp day delluwaat ci moom yow nag mu sant la cant ko am tàmbali waaye amul jëm waay nuyu bu baax it sama ji nga ànd di madame Youm ndax madame Youm yéen ñaara ànd ñëw fii waaye bi nga ñëwee nag fi nga ko fekkaat ba tey mu neefi loolu li muy wund mooy siège bi mu toog miin na ko saal bi xam na ko doomuy kër gi xam na ko lii sabab bi nag mooy cëram borom këram da koo jël jox ko soxna Bali nii def ko muy kilifaam di ndeyam di bàjjanam di léppam ba ci baat boobu ñu wax léegi te bu doon Dakar bi man ko waxee nan koy waxee waaye aaday Tuubaa tax loolu lépp rek nga door ko ci moom kon mi ngi lay sant di la gërëm di wax ni soxna Absatu sa yaay nee na xolam set na nee na bég na te nee na sant na ndax bis bii nag nga ñëw Sëñ Tuubaa da ne woon koo xam ne sa mbég sa mbég la bu dikkee nag ma sant la yàlla nga ñëw nag ci cant gi waaye nag da ngaa jiital sa jëf sa jëmm door a ñëw nii ko Seydou waxee léegi loolu moo la teeru Touba di la fi xaar mooy nga jël ñetti fan yooyu jagleel ko Serigne Touba
lu jëm ci consultation ak faj lépp nga def ko ci gratuite defal ko Sëñ Tuubaa muy sa participation ci màggal bi soxna Bally section yi bu nee na loola boo ca yemoon te agsi woo fi moom day daal di doy sëkk waaye nga jël ko nag def ko sa kilifa bopp te sa kilifa bopp googu nag nee na day lu yàgg ndax moom sa waajur wi am nañ lu ëpp fanweeri at ci bisub tey sa waajur woowu it ñëwaat ba ci moom ne ko dénkaat naa la sa doom la nag ma ko uufal nag ma ko téel te nga xam ne yow yaay daal tubaab nag dafa ni mbir mu mën a doon boo amee lappe da boo amee preuve dootu jar nga di ko wax photo bee nga jàkkaar lool Serigne Sidi Ahmed ne ak Serigne bi moom mii way juróomu góor mi ngi ci jotaay boobu saa bu fii ñëw nooy ànd mu miin kër gi xam ko lool xam soxna Bally lool ñëwaat fii it ne ko dénk naa la ko nee na dénkaan loolu nag mi ngi koy téye di ko jàpp bu dëgër di la wan ni moom mi ngi fi rek di liggéeyal Serigne Touba nee na loolu nga xam ni moom la ko sa waajur waxoon yooyu it mun la dénk naa la soxna Bally nee na mi ngi seedeel ñëpp ni soxna Absa la ko bàyyam digaloon ci moom mi soxna Bally nee na soxna Absa tu def na ko te jàpp na ko te téye na ko téye gu kawe jox kon nag da lay sant da lay gërëm di la ñaanal yàlla sàmm la yàlla aar la liggéey bii nga xam ni moom la sa borom kër yor ci réew mi nga yoral ko weneen wàll di ci liggéey te lépp ngir réew mi jëm kanam soxna si nee na pàcc bi nga ci féete yàlla na ci yàlla defal kawe jox yàlla defal la ci ndam defal la ci tawfiq di ñaan nag ci barkeb Sëñ Tuubaa ak barke soxna Jaara mi mu amul lu dul moom yàlla na yàlla fekk saw fan yàlla wéral la may la gudd fan te gën laa jubóole ak sa borom kër mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm jootaay bi nag ni mu demee nii xëy na ni moom soxna si moo bëgg rek mu gën a oyof waaye bu doon nunu waat la ba noppi yëgle ko teertu bi dana demee noo xam ni dafay kawe njot te it wàccuwaay woowu nga am nee na dafa xam ni bu ko yëglee rek dafay ëpp moo tax kii mu lay nuyoo leen mooy sëñ Mountakha Gueye moom Serigne Abdou Samad Gueye moom mi soxna see ko uuf te jox Cheikh Mountakha mu tudd ko sëñ Mountakha ne ko mayaat naa la ko kon moom ñu ngi lay nuyoo léegi moom bu baax Serigne Mountakha Gueye mbokkam yii toog nag laa lay leeral ak ñii nga fi fekk ñëpp li leen fi dajale ay jikkoy boppam Sëñ Tuubaa la lu gëm li war lépp sëñ bi def na waaye fenn foo dem gis oto yi rang fa duñ fa jóg dàll yi bari sumeeku ca buntu ba loola jikko yi ka fa Sëñ Tuubaa teg jikkoom nag moo waral ñëpp di jëm si ci moom taxawaayam générosité ak muy nit ku am yërmande ci nit ñi soxna Bally day nit ku tedd doon koo xam ne suba ngoon bu dégg bëccëg soo ko gisee muy dem kii tey boppam mosu koo tax a jóg soxna Bally 24 heures sur 24 mu ngi ciy tey nit ñi di taxawu nit ñi di leen jàppale kon liggéey bii nga def consultation gratuite bii nga xam ni def nga ko ca centre bu sëñ Baara Khourédia ca poste de santé Matlaboul Fawzeyni ba ca poste de santé ba fa waa Touba ca kanam def loola mel na ni soxna Bally bii nga ko defal ndax moom yu mel noonu rek la fi nekk di def ay consultation gratuite di dimbali orphelinat yi di jàppale néew di doole yi di dem ci sancaan yi di jël alalam di ko def ci daara yi kon nag liggéey boobu kum ca séen day jàpp ni yow moom ngay jàppale kon nee na xelam gën naa dal yaakaaram gën naa dolliku bi mu la gisee nga tegu ci yoon woowu kon nag ñun mbokki taalibe yëpp it ak am ni jàmm yi wëllëre yi gannaaw yaay premier dame du Sénégal boo tee mel ni président teew la nee ko citoyen yii nga fi fekk sant nañ soxna Bally di ko seereel dëgg la de gërëm nañ soxna Bally di ko seereel lay dëgg soxna Bally régulateur la soxna Bally nit la koo xam ni njariñam ci réew mi foo ko natt weesu kon daal dañ lay sant di la gërëm te di la ñaanal lépp lu dëng ci kàddu yi am na solo nanu xam ni dara dëgg ci ko doon wax la waaye fa mu bàyyeekoo moom mate na fa sëkk asalaamaaleykum wa rahmatulah